أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe ñu ngi leen di leen ziar den baalu xaq tey den ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax mbooleem waa chaîne YouTube canal Ahmadou TV Duru Khadim TV ak mbooleem ku ñu teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere Serigne Cheikh yu Mbacke bi mu wax Xuratul Ayn fii tamit ba'd faraa'idil ayni waaye di ànd ak yéen ci téere Serigne Alxaaji Mbacke bi mu wax waxtaane borom Touba wala tombi borom Touba yi tey ñu nekk ci fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor Serigne bi wax ni képp ku ci naafile ci fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor ñaari rakka bu ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci xul huwallaahu ahad juróomi yoon nee na insha allahu rabbi dees na ko tabaxal kër gu rëy ci aljana kër goo xam ni dina am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon nee na dina ko defal ci aljana tabaxal kër gu rëy ci aljana kër goo xam dina am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lañ koy defare néeg bu ci nekk dina am junni lal bu ca nekk soxna la ca nekk te nee na dees na ko ca bindal tuyaabay ku wóor ñaar fukki at ak ku julli junni rakka nee na képp ku def naafile googu suñu borom dina ko defal xéwal yëpp dina ko defal fay yooyu kon ñu wàcce kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kennal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu di kàddu yéen ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke bi tuddee waxtaane Serigne Touba wala tombi borom Touba yi nee na am na bis ñuy nodd am soxna suy wax ak Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaara ba nodd ga daanoo mu ni ko xanaa xamoo ni wax ci ak nodd day yéexal sukuraat mu ni ko teewoon nga ma ko wax ma noppi sëriñ bi ni ko kon ma wax wér na lool jërëjëfe borom Touba